mangi di nuyu kenn ku nek sa tour ak sa sante man président max sankhal moy may waxtan ak yeen kenn ku ne nak na mo duggal xel buñ mo duggal xol djuglu nañ ci lo xamne tay moy election bi bo deg ñu wax la ñu ngi djuglu ci election yi jamm rek lañ ci bëgg té ñun ñu 3e asi muy sammu kat muy napp kat muy bay kat ñu yépp ci 3e as ko am juroom ben fu kat rek 3e as nga yeen mbokk yi kenn ko ne ni ma ko waxe won bi passé dama ne kenn ku nek bës ba bu diké dama bëgg ñëpp gën président def nañu barki demu gis nañu limu ñu défal ci sun duñ ko faté mu ko dañ koy sant di koy gërëm ngir défal nañu lo xamné bénn président défal ñuko yok nañ passion yi kër ku ko gis ko kër contane nga sa mbokk sa njobotif contane yeen nak kenn ku nek sa njobot ya ko ilif nañ waxtaan ak njobot bi nay waxtan ak njubor bi ku sadi sa carte ñibir sa kër bu nga paré nga dem seen kër moy ñu kenn ko xam nga né da ngay dem seen ngir garde ki ñi nga xam né ño nek sécurité bi mu ngi fofu dañ bu ko xam né sa nek sa carte ñibir président jamm bimu ñaan ci 31 décembre deg nga ñepp deg nañ ko nañ ko top président nak dama lay jaar jaaram dimbalé nak 3 mois ci dimbalé nak ngir dem ci France assemblée jikke bo démé hôpital do fay dara xalé bu juddou do fay dara ko am xalé bu am 5 ans do fay dara li yeb gis nañ ko ñi nga xamné ñoo néw doolé tay ñu nek ci all bék dëkk bék ñi nga xamné amuñu doolé def na wër bu nek ñett juroomi julé yëkëti do diko koy jox ñett wër bu nek nga def fé ko ki la defal lol ko am na yermane ñun amuñu kenn makki yalla mo koy fay makki de jaar na fi tay fu mu nek barki dem rek est ce qu'on lay indi fi ci hôpital bi lo xamne amuguñ ko won lo xamne ñepp ko bëgg te amuñu ko te dina fu mu nek Sénégal yëpp la fu mu nek la ko wëre buñ ko baye dana ag rew bi dana ag fo xamne xalaatu ñu ko makki amna yermane amna liggey kat la bu ñuy wax moom toppatu lool bilan bi nga xam ne moom lañ koy yaakaaroon wax ne Macky bilan lay la laaj def na bilan barki démb 31 décembre ñëpp yëg gis nañ ko kon bokk Macky yàlla moo ko yàlla koy dim yàlla koy jàppale moo yàlla moo ko indi Sénégal yëpp gis na barki démb mu ngi def port bi te le 22 lay ñëw Fatick le 22 bu ñëwee Fatick dara bu jige fa la ci timu dar ekim de gambi mu ñew fatik mu ñew ekim de fuñuñ dag riba bi ko na ñew fatik ndox bu neex bi le 22 lay wara ubi ñun amu ñu won ndoxi xorom lay amul te makki mo ñi di ndox bu neex ci dekk bi makki sanci yang ci dekk bi xam nay ne ñu mané ku way mer lu way mer ni ko tek ci suuf ba li passé ñun mënañ tok waxtaan seen nak xamuñ ko ne ci histoire seen xamuñ ko ci mer seen dañu ne sun doom la ni ko jappelé ba li passé ñun mag yi dañ tok ci kaw table mag yi dañ tok ak ñun ñu waxtaan ak mom lé nak li ma leen bëgg wax nak loolu la leen di ñaanal jël di réew bi yeen yépp 3e as yépp ci Sénégal dugulé jogulé ci dem na ci réew amul ko ndu bangi tedd fi dew deer wut len wote ñi leen di jël ñu dem sandi sen carte ko sandi sa carte ñu bi sa kër santu ñu kenn nga tok di waxtaan ngay waxta ngay fo da ngay di mali face da ngay di buguñu ko sécurité baag fa buñ paré lundi ñu duglu victoire wi ñu ne alo trois premier tour rek ñu tago gaay ñi di wax kalaw ñu top do jël ñun depuis 1960 ñu fi wote côté bu da jaar ñu fi wande limu liga ci rew wi kenn du ko liggé di école yi doyna hôpital bi hôpital wax digal hôpital bi li bo dege wer bu moy hôpital def nako bu mu doy
li bo xanté gis nga madame maram fay nak de ko dang koy ñaanal yalla fa bu guddu ak wër ko mo raw goori mo raw ji goori ci sumbu limu defal jëkërëm wax deug yalla di sant nañ ko ngir maram fay nek nekul jigen bo xamni da fay tok rek te dul de da fay liggey fu nek mu ngi ci ligo école bi bu mu téngé ba téng mo mujjé o ji wax gaay waxtana mu ñu bay lepp école ba nga ci normal kon comme nga defal école maram fay def na lu ak leneen mu ngi dugg ci magi luy fu mu bo jigé mu dem ci nga dem ci ki résidence ci kër de serigne diiné yi yépp defal nako muy kër muy labbe yi muy julit yi ñëpp barki dem rek mu ngi ubbi juma bo xamné ci ñett juné la place barki dem mu ko bindé geejju way di ma ubbi bu jogé mak bu jogé fa mu ngi dem pikine mu ngi debati jurbel mu ngi inauguré rek godoro bi fi nekkon gissone nañ ko fi sénégal bayé nañ fi godoro bo xamné kër musko diganté kawla fatik ko gissone ko nu melol makki bu mu yégué mo djublu la mo nañ ko défar kër wali bo passé bo sogol ku fa jaro giss nañ ko ñu fa dëkk xam nañ ko passé bo dama gi digray bo ñoro gissone ko nu mel lepp makki dafa mu la ci waxuma la kasmas jamu fa kasmas nak mo mokoy di le président bu rek jaar la fi nak def nañ lu nak makki mu ngi non tay alhamdullilah rabbil alamin def fu mu nek jamu amna fa legi motax jamu neex na trop wa kasmas di di wax ñum gis na lim fa taw mo amna ngoram wax lim waxon yeb def nako fouta def nako kedu def nako tamba def nako bi dakar lepp fo xamne diar la fa gis nañ ko jeer jeuf ñu ngi leen di sante di leen gërëm yeen nga xamne yeen ay borom radio seen directeur yalla yalla yok directeur ñu dal neeku yalla yok grade ñu koy ñaanal yalla ñaanal ko fat bu guddu ak wër ak mbolam ñu ñu fa nekk yu ma ngi leen di sante yeen bi nga xamne yeen fi nekk tay ñu tok ñu ma ngi leen di sante di leen gërëm wassalam TV Sénégal. Politique, people, éducation, sport, culture, art. Pour plus de merveilles, abonnez-vous sur Cine TV Sénégal. Cine TV, partout dans le monde. Mais, ma ngi content lool aussi nak sen ñew fi ba sen tv sen télé bi yalla nako yalla télé bu mag té bu dé télé mag tam yalla leen jig té bu leen jigé yalla jig seeni soppé yalla man nako té bu ko dé lako ci fekk yalla nako yalla def regardez sen tv au sénégal le frère sen tv sénégal sen tv sénégal meilleure télé c'est la france qui vous le dit faté mi ngi dundé dé mais informe du point de vue communication Sinti da nga def luma ci ayeb ne serait-ce que pour ça rek warna tax ba ñu jappale len bu baax ndax ñu mëna créer pourquoi pas une télévision régionale té defena lolu sax moy sen mbébet ñu dem ba am fi une télévision privée régionale bo xamantene yenen télé yi fi nekk ci dëkk bi du len duñ len yobul dara encore Sinti fi noy moy tous ano ay waayo ki nga xamantene yenay genn xibaar yi ba ñepp di ci tek seen bëttam yalla leen yalla defal na may leen ay matuwaay yo xamantene fi ñuy dégg ñepp dinañ leen fa dégg Sinti fi partout dans le monde yeen tamé ñang leen jaajeufa bu baax di leen ñaanal seen liggéey bi ci kaw ci kanam rek Sinti fi Sénégal kam fuda Sinti fi saka Sinti TV ko te djegu moi personnellement je vous conseille de regarder Sinti TV TV au Sénégal assalamu alaykoum bok Sénégal worotul baña setan Sinti TV man la Michel Perlo from Moscou moy passe ma dream Sinti TV ñogi setan Sinti TV kunta ala ci sama asidik ma ngeen